Sénégal na ngeen abonné. yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg ci yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi. nga xam ne may nañu ko ñu fekkee koor ci bismillahi rahmaani rahim woor ko ba mu jeex amuñ ci bot dara jotul ñu ci loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm nit ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci sëñ Habib bi nga xam ne taxaw na ko ci jàkk ji mu ne jàkk ji baayam amul fi dara ci dëkk bi lu dul jàkk ji rek la fi am loolu rek la fi am loolu it la fi moom lay xelam lim doon daj guddi ak bëccëg fu mu ne nag neexatut fi ñoom ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu jàkk ji jaral na leen lu ne ñu bëgg koo xam ne ci dëkk bi nga yeewu ñu bëgg koo xam ne ci dëkk bii nga yeewoo na la jumaa ji jaral nga defi ñëw ndax daan na wax ne képp kuy ci jàkk ji da dem ak dikk foo dëkk moom xam na ko waaye su dee doo dugg ci jàkk ji di dem ak dikk mu ne soo fi amoon ay étage it moom xamul foo dëkk mu ne loolu sëriñ bi daf ko daan wax loolu nag lu mat a ba xel mu ne dëkk ci dëkk bi nag moo gën a wóor ñàkk dëkk ci dëkk bi dëkk fi tey mu ne ku fi dëkk tey ñu ngi lay yaakaaral ëllëg nga dëkk Daaru Salaam gi nga xam ne bilaa mawtin wala haramin du dee du màgget mu ne Daaru Salaam googu nag mooy yowmal qiyaam ñu dugg àjjana nañ bàyyi xel bu baax di dugg ci jàkk ji di génn mu ne lu ñuy wax nit ak morom ma mu ne luñ cee wax amatut mu ne li nga xam ne moom la xutbakat bi wax mu ne ci diggante jullit ak moromam ak dëkkandooram mu ne waxuñ ko ngir wax rek mu jara di wax fañ ko wax ngir nit ñi mën a dégg te waaru ci li xam liñ wax it lan la ñu waaru ci xam lim wax lan la mu ne loolu lu mat a toppatoo la mu ne ki de xutba ak ki bind xutba bi mu ne ñoom fo taxul ñu koy bind kon nag suñ ko nettalee nit ñi dañ ko war a dégg bu baax xol dégg ko xel yi dégg ko jëfandikoo ko waaye waxuñ ko mu jara di wax rek buñ waxee rek ñun ñëpp ñu tasaaroo dem mu ne loolu taxul ñu koy def xutba bi de mu ne xutba bi fañ ko def mu ne mu tegee tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alquran loolu rekk ci ne nañ ko bakkal bu baax bàyyi it yenn jëf yi mu ne loolu moom du ci yegg ndax xutbakat bi wax na ko mu ne suñ ko déggee baax na suñ ko déggu tim moom daal lam ci doon wax na ko nañ bàyyi xel bu baax suñu diggante nañ bàyyante xel dëkk bi de def ci xorma fonk ko ne xam ne mooy suñ dëkk tey waaye mooy suñ dugg waaye ëllëg it xaji na nañ bàyyi xel loolu bu baax nañ bàyyi xel njabootu Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne dem nañ barzak ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokk ci ñoom yërmaane yokk ci ñoom mbax ñi nga xam ne ñoo ne ci àdduna ci di dund ñu bàyyi leen xel da leen nemmeeku da leen ziyaar da leen ñaanal nit yàlla te buñ leen noonu njabootu Sëñ Omar Ndaw buñ leen noonu mukk
mu ne mën nañee noonu ku ne waaye ba mu des jabootu Seex Sidi Alaaji Omar Ndaw ndax ñoom ku leen noonu noonu kenn yàlla nga noonu ak Seydi Wujood sallallahu alayhi wa sallam ak Seex Sidi Alaaji Omar Ndaw mu ne ñooñ nag ku leen noonu yow nag yaa xam foo jëm ak koo noonu moom li muy wax daal xam na ko bu baax mu ne ndax moom noonu koo mën a dox moo ko gënal nga noonu koo xam ne Seydi Alaaji Omar Ndaw moo ko jub mu ne am na loo xam ne lu mat a bala mu ne waxoon na ko daaw fii ñoo xam ne fañ bokk koo xam ne ñoo bokk nga xam ko xam it loo bokk ak moom mu nekk ci dara lam nekk du lu neex nga ne ko caay ndokk mu ne loolu yàlla nañu ci yàlla musal mu ne ndax xutbakat bii wax na loolu mu ne foo ko ci bëgg bànqaasal mu ne ñi fi ne ci njaboot sant Ndaw sëñ Omar Ndaw jur leen wala ay doomam jur leen ay magam jur leen wala doom jur leen koo ci mën a dox moom moo la mag kanaa bon moom mooy kilifa gi mu ne suñ neexee moom mooy la kilifa gi kum naqari yi loolu la yàlla dogal te it bëggut nag mu naqari kenn nag mu ndax wóoluwuma mu naqari kenn fa bëgg ñëpp tàmboo nekk benn ñu nekk bee xame benn xol xame benn làmmiñ bokk wax bokk jëf bokk xelaat mu ne buñ fexe mukk noonu dañu ree si biir dara jaru ko te mu ne mi ngay gis yoo xam ne déggut fenn mu ne bët la xame da gis mu ngay dem ci jàkk ji di dugg ka génn demul nag ci kër kenn waaye lu fi xew dana dugg ci kër def ci la ko war a gis léegi nag fa ko mënatul mu ne su leen neexee nag ngeen xam ne moom fa ko mënatul su leen neexut it mu ne loolu seen diggante yàlla waaye moom mënatul ko mu ne loolu mënatul ko sëñ Habib mu ne loolu tegatul la ci dara ndax yaa ngi amee ay ndaw mu ne mënatul koy def lu mu mënatul a def yàlla tegatul ko waaye nag mi ngay jéemi lu man mu ne mu ngi sàkku ci yéen ci nit ko lu ci nit ne te nit mën a waaxu ba néega bu wax ko ne ma bàyyi nangam man de nangam mu ne boobaa lu mu ca man dana ko ci def mu ne lu mu yëgul nag fa ji du man dara waaye fa ji du mën a wax dara mu ne mi ngay ñaan yàlla ngeen may ko lu mu mën a dox na ko yëg mu ne nag kum ci mën a dox ci yéen nag la wax waaye dara xew ci kër mu ne yëgul ko waxuñ ko ko kenn dikkut ci moom ne ko nangam mu ne su ko gisul du xam lu tax gisul ko mu ne nag moom du dox lu amul njëriñ suy dem fay xam fi mu jëm fu mu la mu ne dama xam daay wuti damay xam lu ma fay wuti mu ne ñaanu ci kenn dara lim xam li muy xam ci barke baayam ak barke Seydi Wujood sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu doy na ko sëkk mu ne nag lépp ku mu bëgg dimbale mën na la jaay dimbale nit nag mënta def lu mu xam moo tax mu ngee sàkku ci yéen ku jee def dara rek na ko yëg su dee mën na jaay def mu def ca su ca mën na defit dana ca wax la rafet wala mu ñaan ca mu ne fa jee def sax yal na yàlla fay ñu yal na yàlla bindal ñu tiyaabu yàlla nangu ñu suñ koor nangu hit suñ muur ak koor nangu suñ naafila
suñ taxawaay guddi yàlla nangu ko mu ne yàlla nangu suñ koor yàlla nangu suñ taxawaay yàlla nangu suñ rukkoo yàlla nangu suñu sujjóot ak lépp loo xam ne lu ñuy jëfandikoo la di ko génnee ci poos di ko joxe yàlla nangu ko lépp loo xam ne fañ koy wax wala ñu ne ko jëfee mu rafet yàlla ñu ci yàlla tiir ñu gën koy man yàlla boole ñu dimbale yàlla boole ñu yërëm yàlla boole ñu xettali jamaano bu xat jamaano bu jëfe yàlla ñu ci yàlla musal xat-xati jamaano yàlla dàq ko jafe-jafe jamaano yàlla dàq ko yàlla sotti koom-koom sotti jàmm sotti wërsëg ak képp koo xam ne fu ngay wut da ndaw da wut ak foo mën a ne yàlla jox la lool ba nga mën cee taxaw mën cee dimbale sa waajur yi ak sa ndey bu dee fa da mag da liggéey la ngay liggéey yàlla xawale yoon jox la koom-koom boo xam ne mën a liggéey bu baax mën a joxe xàq yàlla buñ la ci xisaab buñ la ci buggal ëllëg mukk muy meññi di meññi ba sa xol seet ci képp koo xam ne fa ngay bay yaa nga am suuf soo bay am jiwu woo ji am ndox moo bayee soo bayee mu baax te barke yàlla ko yàlla maye koo xam ne fa ngay jàng di ndaw yàlla xamal la bu dee fa ngay wut xam-xam yaa ngi am xam-xam bu dee fa ngay wut leneen ci yeneen i xam-xam yooyu yàlla jox la ko ba bu ci yàqu bu ni ci seytaane yàqal seytaane yàlla ñu ci yàlla musal seytaane bu góor seytaane bu jigéen ak seytaane bu mën a doon yàlla ñu ci yàlla musal yàlla musal ñu ci dëkk dooru jeng dëkk ndooru bu dee fa ngay jaamu yàlla bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg borom place bi mu ne googu dëkk door yàlla may ñu ci lu bëree bëri mu ne dëkk door yooyu nag mu ne safaanam ba nag yàlla musal ñu ci yàlla may ñu koom-koom may ñu jàmm yaram bu wét jàngoro yi nga xam ne ñu ngi ne ci réew mi te mu ne jabet du wét mu ne li ñuy wax cancer mu ne waxkat yi hikma yi fa ñee yi nga xam ne fa ñee nett ni fa ñee wax ne li ku di daa it dawaaw mu ne xanaa boobaa jabet bokku ca xanaa tension fa ñu bokku mu ne kon nag sooy ñaan yàlla ñaanal rek mu ne tension ak jàngoro bu mën a doon yàlla moo bindi jàngoro ba yaram wam ne yàllaa ko bindi moo defit ci feebar bi ci coobareem nañ ñaan bon yàlla ci kàttanam ak man-manam barke Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ko wuutu ci ñun moo ko yónni kon si ñun xormaam ak darajaam mu rocc jàngoro yooyu nit ñaam jàmm bu fekkee fa ñu du wét mu ne loolu na dàqu ba duñ ko waxati na jàngoro yi wét yàllaa xam moo xam lu mu koy dindee na dindi jàngoro yëpp mu jeex tàkk ci réew mu ne ñàkk yàlla na fi jóg ñàkk daal yàlla na fi jóg naataangu boo xam ne day dooteeku day ànd yi jub yàlla na yàlla jàpp dal yàllaa ko xam moo ko man yàlla ñu ko yàlla defal xeet li ñu dimbale ñu yërëm mag ndaw
góor jigéen ku fu mën a ne soxla ya nga xam ne moom nga fanaanoo bii mu ne wala nga fasoo koy xeendoo te xamoo foo ko jëmee yàlla na ko suñu borom faj mu ne yàlla kese ko man yàlla na ko def mu ne bu ko yalwaani yàlla yàlla xiir koom-koom mu njëkkal la nga soxla faju na nga ko bëggee yàlla na ko yàlla def mu ne ku di jigéen da ndaw mu ne la amul ak njaboot yàlla na yàlla may la njaboot yu jub yu góor ak yu jigéen mu ne ku di góor te amul yewin njaboot yàlla na yàlla may la njaboot gu jub koo xam ne dana la jëriñ sab xeet yàlla na yàlla def ko lépp loo xam ne daal bëgg nañ ko xemem ko te du yàq suñ diina yàlla na yàlla may ñu ko lépp luñ bëgg te buñ ko jotee suñ diina yàq yàlla nañ ko jot waaye bu mu yàq suñ diina yàlla moo ko moom mën nañu koy jox ñii de mag seen fan yi yàlla na yokk ñii de ndaw yàlla nañ nekk mag góor jigéen mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ban sax yàlla baal leen jéggal leen yërëm leen ku ci nekk ci mbugal yàlla yàlla tekki ko ci yow mu baal la yërëm la ku ci nekk ci benn mbugal yàlla na yàlla yokk sa yërmaane yokk xewal ci yow moo ko man yàlla na ko def yàlla yàlla yërëm mu ne yàlla yaa xam luñ bëgg a wax te waxuñ ko luñ bëgg a wax te bëgg ko nga xam ne yëpp fañ ko fàtte mu ne jikkooy doomu aadama moo tax yàlla may ñu loolu luñ ragal bëgg koy dàqul mënuñ koy wax te fañ ko fàtte yàlla may ñu loolu nuñ ko bëggee barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nawet bi jublu si nii yàlla ñu fi fekk ñu am jiw bu doy am suuf su doy am ndox bu doy suñ jiyee mu sax suñ bayee bu baax mu baax te barke te ñuuroo ko kenn mënul loolu nag lu dul yow yàlla yaa ko man ñu ngi la koy ñaanuñ ko kenn ku dul yow yaa rabb samaawaati wa yaa rabbal ardi ñu ngi jottali ko ci yow ci Seydi Wujjoot sallallahu alayhi wa sallam mbooleen koo xam ne bind nga ko mooy sangam ñu ngi jottali ko ci Seydi Wujjoot buñ fi mënta xeeg ñu ngi jottali ko ci Mawlaana Cheikh Sidi El Hadji Malick Ndao mu ne kooku lañ xam mu ngi jottali ko ci moom mu jottali ko ci yow Seydi Wujjoot nga jottali ñu Jabbaar subhanahu wa taala suñ bëgg-bëgg ci àdduna si de mu may ñu ko mu ne nit ñaa ngee waaj ñi nga xam ne ñi ngee waaj pour dem xam Makka xam na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di waaj ay doom lañ xam na ñu fi ne xam na ñoo xam ne ñu nga foofa te tey jii ñu ngi ci avion war a jógee foofu fa ñoom la joon war a ñëw mu ne ñooñu ñëpp ñi ngi ànd na leen ñaanal yàlla ñi leen dikk fekk ñu fi ci jàmm ñi de debit yàlla jëlee leen fi yóbbu leen fa ñu dem haj ci jàmm hajjan mabruuran wa sa'yan maskuuran wa sanban maxfuuran wa ziyaaratan maqbuulatan yàlla ko yàlla def ñëpp dem ci jàmm ñib si waat ci jàmm fekkaat ñu fii ci jàmm barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déwén waxtu wi yàlla nañ toog fi rek julli fi xutba fi ñaan fi lañ wax ne lañ ñaanoon daaw dee nangu nag mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
dëkk leen tànnal leen